Abdou Nguer en question Abdou Nguer 3 affaires distinctes la ñu doon examiner tey ca tribunal ba. ci Abdou Nguer bi muy défendre boppam wala avocat yi di ko défendre ndax loolu la ñuy wax défense ndax ñoom ñooy défense bi. dañ ko interpellé parce que magistrat yi ñoom ñoo ko laaj fondement de ces affirmations concernant président cour suprême Mamadou Badio Camara. Abdou Nguer li mu njëkk a def mooy dafa déclaré ni ay fait rek la doon commenté. moom loolu la wax. après avant nag mu doog di si ajouté ni ci ab situ cour des comptes la ko daal di gisee ci noonu nag si la ci échange bi noonu la xamle waatee sax ni waaw parce que juge bi dañ ko laaj ni ko ndax dangaa mën a lire parce que boo nee ci cour des comptes nga ko gisee kon yow dangaa mën a lire Abdou Nguer ni leen déedéet moom mënul lire léegi nag ci noonu si la magistrat yi wax ni alors kon fan nga jëlee information bi nga yëkkati concernant Badio Camara Abdou Nguer nag si la waxaatee ni gis na ko daal moom moo ko gisal boppam ci site internet bi nga xamante ni moom mooy site internet bu cour suprême te moom mënul lire mais après bi nag benn moment bi si la wax fi nga xamante ni moom fa la jàpp ni foofu mooy source am mooy fi mu jëlee xibaar bi nga xam daal yëkkati na ko ci Badio Camara xaama ñëw parce que boobu mi ngi wax ni voilà ci la waxee ni moom mi di Abdou Nguer que voilà ci page 26 bi la ko jëlee et tout ça mu daal di essayer défendre boppam expliquer ci laaj ak tontu ci noonu nag ban ko dégloo moom ba pare. ci la procureur daal ni li muy sàkk mooy ñu daan Abdou Nguer ñaari at waaye ci ñaari at ci kat benn bi rek la ciy tëdd ak 500 000 amende yoo xamante ni da koy am ak 6 mois yoo xamante ni itam waa ak yeneen 6 mois yu nu tegagum ndax xam nga bu fàttali la ni Abdou ñaari instruction la am. ci ak ñaari instruction yi ak plainte bi nga xamante ni mooy plainte ba ko fekk ca biir kaso ba. muy bu Alioune Bari Gassama bi nga xam ne tamit dinañ ci àddu ndaga ni 12 novembre bi nga xamante ni 15 novembre ou 15 octobre bi nga xam ne daal moom la ñu dëgmal.